wa Senegal assalamu alaykum wa aduna ma ngi len di nuyu di len ziar len balu ak te di len bal ak di ñaan yalla defal ñu jamm ci sun Senegal gi man nak je suis pas trop média ndax lu am ful am fayda wala sama liggey rek moy tax ma genn ci média dafa fekk ne nak lu yeng lu nek la ko yengal moko upp doole sama deret mo yengatu ndax fan yeb cior yi bari na wax yi bari na lolu duma ci delu man sama dom rek lay waxal parce que gis na ne machallah mature nga am nga fit am nga ful am nga fayda position bi nga xamne mom nga jël nak wali and na ci ak yow a 200% te xamna ne sa baye yeb and nañ ci ak yow a 200% fuñ ko wara waxe ak luñ ci wara dox barke alcorane karim man mi sa baye may jitu nga top sama ginaaw ñu tok ko wax ko nak jusqu'au fin fond du monde bu ko defé nit ñi baye la yabbi la nga liggéey sa liggéey comme il se doit yalla moy def luko neex fuko neex ci koko neex ku yobbu rek nangu assalamu alaykum wa rahmatullah talaw